professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci Sama Xalaat TV. professeur tey garabu Dakar lañ bëggoon a xam ay secret. voilà lañ bëggoon xam garabu Dakar. waa Dakar de Pape dafa bëri njariñ. bëri njariñ mooy que ni mag ñi dañ ci daan faj lu bari. parce que plante la yoo xam ne tamit sa plante kii du toxique sax la mu bëgg a wax magique plante mystique la aussi. parce que boo xoolee sax ñun buñ nekk xale daan wax ne ci Dakar yi ci la jinne yi nekk ak yooyu noonu. donc kon pour wane ne rek loolu problème mystique la. donc Dakar bëri na lu ci mag ñi daan faj. fruit bi am na njariñ. doom bi garab bi am na njariñ xob yi. xas bi am na njariñ reen bi am na njariñ. mais dañuy njëkkee rek toujours ci xob yi. xob yi baax na ci tension. anti hypertension ñi nga xam ne dañoo am tension buy yëg. baax na ci ñoom. day protéger aussi foie bi ñi nga xamante ne am nañ problème mu foie ak yu demee noonu. antimicrobienne la aussi. baax na ci ay microbes yu demee noonu. ñi nga xamante ne dañuy amee conjonctivité maanaam wànneen daf leen a yàpp. bu ñu am xobu Dakar di ko sëlmoo yàlla mën na leen cee dimbali. lu mel ni syphilis. ñoom it bu ñu amee xobu Dakar di ko utiliser. yàlla mën na leen cee dimbali. bu dee doom bi. moom it baax na muy doomu Dakar bi. def naa ci vidéo yi ñu defoon ci jabet waxoon nañu day wàcce suukar. waaye nag waxoon nañu ne ni kenn du ko jàmbo dañ koy teg noonu rek jël ndox sotti ci. da koy xooj waaw da nga koy xooj noonu mais boo ko xoojee doo koy jàmb ni mu ci yàbbee noonu nga koy naanee mais baax na ci stress aussi anti stress la. moom it antioxydant la mooy ñi nga xamante ni yenn feebar yi am nañ ko mën nañ ko utiliser muy lu mel ni cancer ak yu demee noonu. baax na ci. baax na tamit ci cholestérol ñi nga xam ne dañu amee cholestérol. ñi nga xam ne dañoo amee dépression aussi baax na ci. Dakar baax na ci waaw. baax na si ñi amee diabète anti diabétique la. baax na aussi si ñi nga xamante ne dañuy amee ay saan ak yu demee noonu. moom it baax na ci. ñi nga xam ne dañoo amee fatiguement général aussi baax na ci ñoom. d'accord donc boo jëlee reen bi loolu ñu ngi doon wax ci jus bi ci Dakar bi. ci fruit ñam bi yow ci ñam bi. donc loolu rek boo ci ñëwaatee Pape da ngay gis ni war nañ ko mën a def boisson. di ko jaay. waaw si jus. boo ko defoon boisson di ko jaay rek donc yooyu yëpp di nga am dina la fay mën a fajaale yu bari. reen bi wax nañ ne baax na ci impuissance sexuelle ñi nga xam ne dañuy amee éjaculation précoce. wala bu ñuy sëy duñ njëkk seen bopp ak yu demee noonu. donc reen bi tamit baax na ci ñi nga xamante ne dañu amee rhumatisme muy tànk yu metti. donc surtout boo ko boole garabu yiir. baax na ci. d'accord donc xas bi ci la ñuy ñëw. xasu Dakar. mag ñi daal nañu wax ne akkitu Dakar mooy xas bi nekk ci kaw ba wow. waaw nga xas ko nga akki ko noonu. boobu da ngay laal sa loxo rek mu dañ soxla ñu paaka. waaw loolu baax na ci lu bëri. baax na ci tànk yu néew yi boo ko defee poudre boole ko karité di ko ci diw. tànk yu néew yi baax na ci. ñi nga xam dañoo lekk lu am mel posan wala yu demee noonu wala lekk gu bon daal. nga bëgg mu deñ moom it baax na ci. waaw muy akki Dakar boobu. li mën a faj dafa bëri. bu fekkente ni nit ki dafa am intoxication alimentaire tamit bu koy utiliser yàlla mën na ko ci saafara. su fekkente ni tamit nit ki dafa amee lu mel ni drépano. moom it bu koy utiliser lu mel ni Dakar boobu wala lu mel ni fayaar. ak wen yàlla mën na ko ci saafara. donc kon da ngay gis ni bëri na lu mën Pape Dakar. muy xob bi. muy reen bi. muy xas bi. muy kii bi nu mu tuddati doom bi ñam bi. donc kon yooyu yëpp nag boo ko amee yàlla mën na la saafara ci liñ fi wax loolu. ci Dakar. yaakaar naa loolu c'est bien. léegi utilisation bi. xob yi nan lañ koy utiliser bu dee Dakar ci moom wax nga moom kii si xob bi wala mais xob bi ak xas bi. xas bi ak reen bi. waaw benn bu si nekk nan la ko nit. waaw bu dee reen bi ak xas bi moom. da nga koy baxal di ko naan du tolloog demi-casse baax na. mais bu dee xob yi. en général xob yi moom nangu na jàmm ko noonu. di ko naan bu fekkee da nga koy naan. bu la nga def ko infusion. maanaam jël ndox sotti ci di ko naan. mais bu fekkente ni tamit ci wàllu bët la ñi nga xam ne seen bët yi day néew yi. wala muy paupières yi nii fii di néew yi lu bëri noonu mel ni luy sadd. soo amee xob yi su boobaa da koy baxal. nga baxalee ba pare jël ndox moom di ko sël moom. moom it dina ko deñ. su fekkente ni ñi nga xamante ne wànneen daf leen sonal en général.
bu ñu amee xob bi tamit mën nañ ko xob bu tooy mën nañ ko dëbb ba mu mel ni roof noonu def ko ci benn morceau bu set nal ko di ko toqal ci bët yi loolu baax na ci ñi nga xamante ni dañu am wànnent wu leen di sonal mais toujours nag li ñuy wax rek luy dem ci bët moom duñ ko conseillé kenn dañ ciy wax noonu rek mais dañuy wax nit ki day dem ci ophtalmologue yi ñu xoolal ko quoi donc en général daal moo gën bët moom dafa sensible ba mu ëpp moo tax d'accord incha allah loolu yaakaar naa leer na ko professeur kon duñ def loolu remercier la wala xam naa di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ba léegi tam ñuy fàttali ñi nga xamante ni peut-être dañ lay soxla pour jël rendez-vous numéro bi moo nekk suuf écran bi ñuy bàyyi xel mais pour rendez-vous kon professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf ci di jox rendez-vous ñi ñuy seetaan ba bii incha allah jërëjëf merci